salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar bu baax a baax saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen tey nag wax naa leen ko nee naa la xam-xam saa su nekk buñ ci waxtaan dañuy dem ci ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo ko yellool ci ñi nga xamante ni bii tey dañoo am xam-xam tubaarkàlla macha allah wax naa la ko tey nag ñu ñëw fekk fi ki nga xamante ni mën naa ne kenn dootu ko présenté ci wàllum xam-xam mi ngi tudd Serigne Modou Ndiaye Serigne Modou Ndiaye nag ñi ngi koy dàkkantelee ki nga xamante ni moom moo di Nourou Daarayni bu ñu waxee Nourou Daarayni xel de dem ci ki nga xamante ni bii tubaarkàlla macha allah mën nañ ne dafa fees teel ak xam-xam tey nag wax naa ko nee naa def nañ le tout pour am ko ba tey ñu ngi koy wër pour gis ko pour waxtaan ak moom waaye tey la ko yàlla dogal mu nekk nga xamante ni aussi xam-xamam dafa màcc tubaarkàlla macha allah ñu fas yéene dugg nag ci li nga xamante ne moom moo di xam-xam dëgg avant tout dañu koy daal di bàyyi mu daal ñu dugg ak moom ci waxtaan bi sang bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax akub ziyaara di nuyu mboolem jullit yëpp di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp saa su ne di ñu seetaan ci émission yi nga xam ne ñu ngi koy def lépp rek ngir leeral xam-xam ak lu aju ci xam-xam incha allahu taala tey itam ñu fas yéenee waxtaani xam-xam jàngale itam aslëf ci xam-xam incha allahu taala. macha allah sang bi fi may ñëwee mooy lu tax nga naqaree gis yàgg nañ fi bëgg la gis boobu ba tey mun ñoo fexe ba gis la sëñ bi. waaw alhamdulilahi rabbil alamin dafa am kenn ci nit yàlla yi ko waxoon ne nit moom bu nekkee ca lam war a nekk rek. lu neex a gis. moo xam muy loolu saahir wala muy loolu baatin. moo koy misaal ci nit ñi nga xam ne. dañ leen di tuddee ay niti haddina. fi mu ne nii dinañ am fu mu toll foo xamante si ne bii ñu maanaam ñu gis leen dootul yomb te loolu la ko waral mooy dañoo nekk ci lañ war a nekk. mooy nit ki saa su ne rek war nay nekk ci dara ngir du am jot maanaam amuk jot baaxul loolu sax Sëriñ Tuubaa da ko daan tere boo xoolee mag ñi ci ni mu leen daan tërbiyaa guddi gi ñi ngi jaamu yàlla suba gi ñi ngi liggéey loolu ci la nekkoon moom sëriñ bi itam moom ci loolu la nekkoon loolu comme ni ko Sëriñ Muntaxaa di waxee naan ci boroomam la nekkoon ba niñ ko gisee ba niñ ko noppee gisee loolu rek moo waral naqaree gis gi waaye du la neen waaw macha allah am na solo sëñ bi maa ngi koy wax léegi maa ngi naan dañuy dugg ci li nga xamante ne bii moom moo di xam-xam avant tout damay dégg ñu naan seet gis am na seet ñàkk gis am na sëñ bi wàllum seet dama bëggoon tey boo ma doon leeral tey ci seet lan mooy seet sëñ bi. waaw kay laaj nga laaj bu am solo laaj boo xam ne mat nay leeral muy seet ak bu nu waxee seet lan mooy seet baatub seet nag olof moo ëpp lu mu koy wax. te seet itam nituk simple moo koy def waaye nit yàlla yi ñoom weesu na loolu ñoom basiratul xalb lañ am te basiratul xalb leen dong moo koy maye muy jaamu yàlla. boo gisee maanaam nga gis nit naan la man duma gis damay seet kooku bu fekkee la muy wax dëgg dafa moom boo demee da ngay fekk mu am li ñuy wax basiratul xalb. waaw basiratul xalb nag mooy bëti xol. waaw bët suñ borom dafa bind. nit ki ci ñaari façon dafa am lu ñuy wax al jismu am lu ñuy wax ar ruux ruu gi nag dafa am lum làmbool lu bari ruugoo ko nag day gis boobu moom la ñuy wax gisug ruu googu nitu tasawuf ñoo ko tuddee basiratul xalb bu fekkee nit ki ci saayir nii rek moom ci ni muy gisee mooy bëti kase waaye jëmmi seet nag moom doon na lu am solo ci dunduk doomu aadama bi waaye itam noonu la bëree ay façon lool boroom xam-xam yi jàngale ci ay façon yu baree bari waaye nag damay wax ne li ñuy wax al istixaara moom mooy li nga xam ne moo gën a wóor ndax moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ndax moom dafa doon loo xamante ne bii lu am solo la foo ko natt rek weesu na ko boo xoolee nag jëmmi seet kase moom day tënk jëmmi seet kase day tënk waaw moom day tënk moom du la leeral lu bari bu fekkee nag al istixaar dafay def li ñuy wax alaam maanaam dafay matale mboolem lu nit ki war a xam ci boppam rek istixaara da koy génne moo tax istixaara moo gën a am solo am na nag ay façon seet yu baree bari rawatina seet gi nga xam ne nag siiwe na nit ñi xam ko lool te mboolem boroom xam-xam yi koy gis rek daanaka ci lay wax muy ilmu nujum ilmu nujum mooy seetu biddiw waaw xam nga suñ boroom moo wax ci alquran ne huwa allazi jaalakum nujuma li tahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri
qad fassalnaa l-aayaati li qawmin ya'lamuun maanaam biddiw dafa doon lu yéeme doon loo xamante si ni dafa taqaloo dundug doomu aadama bi daanaka ni ma ko mën a misaaleel mi ngi mel ne jëmm ak ruux noonu la mel moom kenn mënu koo génnee ci dundug doomu aadama bi biddiw yi nag bari na lool am nañu wax juróom-ñaari biddiw la waaye loolu ilmu nujum bi mooy bi nga xam ne zahir bi la waaye bu baatin bi ëpp na loolu ilmu nujum lu yéeme nit sax mën naa dem ba xam ci wàllum médecine maanaam nit ku nekk nga xam gan garab moo koy faj spécial nga xam ne heure bu nit ñëwee ci yow rek na la feebar sàngam moo ma dal war ngaa mën a jaar ci biddiwam ba xam feebar boobee gan garab la tolloon net ngir mën ko caa faj loolu mën naa ne kon ilmu nujum gën naa xóot que ñun liñ ko jàppee ñun sëriñ si yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi gën naa xóot que liñ ko jàppee ndax ilmu nujum dafa doon lu yéeme manees na cee dem di ci xam maa ngi dégg sax ñu bari di wax naan seet manees na cee xam faatug doomu aadama bi. est-ce que loolu mën naa ne sëñ bi. ci seet. loolu mën naa ne. ci ilmu nujum loolu mën naa nekk. am na tamit lu ñuy wax ilmu ramlu. moom tamit xam-xam bu am solo la boo xamante si ne bii suñu mbokki pël yi fonk nañ ko lool. xam naa sax dinaa ñëw benn bis wax ci lu yéeme ndax ramlu dafa am ay doom. 16 bunt la bu fekkee pël yi ñoom ñooy def 15 bunt yi. bu fekkee 16 bunt yi nag boobu moo ëpp doole. te doom bu ci ne dafay taxawaayu rawaxaan. ndax doom bu ci ne am na lu muy liggéey mi ngi mel ne di ma koy misaalee am na doom bu ñuy wax nasra. doom boobu xam nga dafa gaaw ci xaalis. te ba pare mën nga cee en même temps mën nga cee seet te en même temps mën nga cee liggéey aw yoon woo xam ne da lay may xaalis rapidement. loolu tamit mën naa ne waaye loolu lépp gën a xóotal rek. mooy dem ba may la xam-xam boobu. xel mu ram la tamit am na solo lool. waaye fi muy ñëw mooy damaa gis ñu bari di ko wax ci seet muy seet ci loxo ba xam mën naa ne wala munta ne ndax damay dégg sëriñ su bari di ci wax te loolu mën naa nekk. dafa am lu arab yi wax qiraatul kaf mooy al mu'jisaatu allati yakunu fii kafil insaan aw comme noonu ma ko waxee rek qiraatul kaf nag lu yéeme la ndax boo xoolee loxo suñ boroom mi ngi bind doomu aadama bi defal ko ñaari loxo kon bu ko neexoon mën na ko defal ñetti loxo waaye li tax mu defal ko ñaari loxo loolu xikma la maanaam suñ boroom bindul dara ci neen boo xoolee sama loxo ndeyjoor bii gis nga ko nii boo xoolee lii ab 1 la lii boo ko xoolee ñaari rëdd la muy 8 loolu boo ko xoolee ci chiffre mi ngi la jox 18 boo xoolee sama loxo càmmoñ bii lii ab 8 la gis nga ko nii 8 nii lañ ko bindee ci arab lii ab 1 la loolu boo ko boolee mu jox la 81 léegi kon naka la nit mën a seetee ci loxo boo jëlee exemple 18 bii nga xam ne moo nekk ci sama loxo ndeyjoor nga plus ci 81 bii nga xam ne moo nekk ci sama loxo càmmoñ loolu boo ko xoolee 99 la lay jox te 99 moo jàpp 99 asmaullahil xusna yi mooy 99 turu yàlla yi am kon benn kiimaane nga noonu ñaareel ba itam boo jëlee 81 bii nga xam ne moo nekk ci sama loxol càmmoñ nga moyen ci 18 bii nekk sama loxol ndeyjoor loolu boo ko xoolee daf lay jox 63 81 mooy 18 loolu daf lay jox 63 63 moo jàpp at yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dund ci kaw suuf kon loolu tamit kiimaan la loo xam ne suñu borom def na ko ci loxo te loolu bi nga daal di koy diviser ci 3 bee nekk ci 63 bi loolu daf lay jox 27 chiffre 27 mooy lan chiffre 27 day chiffre bu mag di chiffre bu am solo ba tey boo jëlee 81 kon chiffre 27 bi dinañ ci ñëw boo jëlee 81 nga diviser ko par 9 loolu daf la jox chiffre 7 te alquranul karim mi ngi wàcc ci bisub ñaar fukk ak juróom-ñaar muy chiffre 27 boobu ci shahr tisha hijriya min ramadan laylatul xadr tamit mi ngi nekk ci weeru koor gi bisub ñaar fukk ak juróom-ñaar kon chiffre 7 bee kon day ñëwaat ak chiffre 21 bi loolu lépp nag ndax damay bañ muy gudd lool waaye am na leneen lu ci des lu bare loo xamante ne bii mënees na koo xamee ci loxol doomu aadama moo tax maanaam ki nga xam ne moo woote woone ab cheikhul asrar la loolu lépp da ko war a xam maanaam waroo yem ci xam ilmu nujum kase wala nga yem ci xam ilmu raml kase wala nga yem ci yeneen xam-xam yi ci des ak yooyu da ngay boole lépp
soog a toog nag wax ne ab seexul asraar nga mooy waral boo dee seetal nit ki doo bàyyi dara fa moom. doo bàyyi dara ci waaw moom. ndax seet dafa xóot. dafa bëri ay mbir. waaye yooyu yëpp nag istixaar moo ko gën a wóor. waaw tabaarakallah. sëñ bi ba tey damay desandi foofu ci wàllum seet tuuti rek ndax buñ nee seet xel day dem ci sarax. lan mooy yóbbul li nga xamante ni bi moom moo di sarax par seet. waaw xam nga sarax dafa doon lu am doole. ndax suñu borom tabaaraka wa taala moo ko digle. moom mooy ne xud min amwaalikum sadaxatan jël leen ci seen alal yi ngeen joxe ci sarax waaye nag tasadduq li wajhillaahi mooy saraxe ngir yàlla. fi mu ne nii doomu aadama lum xam naa foofa sax duma fa dugg ndax mbirum tasawuf la. te boobaa day xóot doomu aadama lépp lu muy def ak lu mu mën di doon ngir loola ñoŋ wala mu am ci résultat force loola sell maanaam yàlla kase tax. gis nga Sëñ Tuubaa bi muy wax ci Matlabu Chifaay dane maanaam jëmmi xasida gi day saafara jëpp jàngoro waaye ki koy jàng ngir yàlla. résultat nit ki nga xam ne mooy ñaanu. mooy ñaanlu la nga xam ne mooy résultat bi mooy ak sellal mooy yow li ngay def baa nga koy def lu lépp na yàlla kase tax. macha allah est-ce que dégg nga li ma la wax. bu fekkee nag jëmmi sarax dafa bëri ay façon saraxu tuur deret am na saraxu génnee dugub am na saraxu génnee lu mel ne suukar am na saraxi dañoo bëri ay façon waaye nit ku nekk da ngaa am sa saraxu bopp. nit ku nekk ni nga amee sa bisu bopp am sa turu bopp noonu nga amee sa saraxu bopp am sa heure yi bopp am sa rawxaanu bopp am turu yàlla woo xam ne moom la suñu borom moo ñaaleel muy daw ci sa sirru am itam aayab alquran boo xam ne mooy daw ci sa sirru ba sax am ci saar woo xam ne mooy dox yow ci sa sirru waaye nit ki nag loolu lépp nag mi ngi ko mën a xamee ci seet gu leer laa wax mooy waral may wax naan ñi nga xam ne ñoo may ñaan loo ñu ci bari te nekk bitim réew ñaare ku ma ci seetal dama naan la at mi bu ci seetluwaat ndax man sama seet audio laa koy def te gën ngaa gàtt dinaa la seetal 40 minutes wala waxtu. macha allah mu doon seet gu wér a wér goo xamante ne nii même su ma la ko waxee sax boo ci amee sikki sàkka da nga toogaat ba mu yàgg nga waat ma daani mel li nga ma waxoon kat gis naa ko. macha allah loolu nag mooy seet dëgg-dëgg léegi nag jëmmi sarax nag dafa am at tasadduqul am at tasadduqu li wajhillaahi am at tasadduqul xaas mooy dafa am ay sarax yoo xamante ne bii maam dafa généralisé ñëpp mën nañ ko def. Modou Ndiaye mën na ko def yow mi mën nga koo def mu jariñ la kii mën na ko def mu jariñ ko. boobu mooy ban sarax ñëpp lay jariñ. ban sarax la boobu. comme li ci mel ne saraxu gerte. boo amoon jafe-jafe boo génnee gerte du gerte kemb. suñ borom mën na laa génnee ci jafe-jafe. macha allah bu fekkee da ngaa bëgg a tukki ngay faral di saraxe lu mel ne ay pison xeetu mel noona te cay jàng summa sabila yasarahu ci sa li mu turu yaay. nga tifli ko ci. di ko saraxe loolu tamit dina yombal ab tukki. maanaam te fi mu ne nii aajo yi ngay gis yëpp doomu aadama yi di ko am maanaam nit ku nekk aajo boo am ci àddina am na sarax bu jàkkaaroo loola direct ngir aajo di faju barki Sëñ Tuubaa fi mu ne nii nit jël na ay millions weexale ko ab sëriñ te fekk ne benn doomu tàndarma moo tee aajo jooju faju mais sëñ bi naka la nit ki di def ba xam ay saraxam moom. waaw loolu nag maanaam ni ko nit ko xamee mooy nga dem ci ku wóor koo xamante ne bii kii da lay leer na ci yàlla kase ci la nekk. alxuraani kase turu yàlla kase salaatu ala nabi kase xasida kase mu maanaam mu leer la ne wala nga am yaakaar ci ne kii ku baax la ko sell la nga dem ci moom mu xool la say mbir. macha allah sëñ bi waxtaan bi nag neex na waaye foofu ñu avancer tuuti parce que li ñu war a waxtaanee dafa bëri damay jàll ci leneen sëñ bi nopp xale bu jigéen nobbu la bëgg nit bëggu la muy famille muy lépp lu mu mënti doon maanaam boole doomu aadama buñ ko waxee xel day dem ci wàllum nopp damay dégg naan nopp am na ñu naan amul est-ce que nopp am na waaw xam nga nopp moom lu am la dafa am nag ñaari bokkul dafa am lu ñuy wax al mahabbatu wa tasxiir mooy fexe ba nit ki bëgg la loolu mën naa ne waaye itam am na ñoo xam ne dañuy fexe ba def nit ki loo xam ne dañuy def luñ ko wax rek da koy def wala luñ ko laaj mu jox leen xam nga loolu am na fi am na ay kilifa yoo xam ne fi mu ne nii amoon nañ ñu leen doon liggéeyal seeni maanaam dañuy wax alxaadim maanaam nu ma ko mën a expliquer comme nit koo xam ne si nii dafa yor place bu mag wala mu yor entreprise kenn ci ay ndawam ku mu wóolu woon kooku dem sax moom ba yilif ko ba nangu lim yoroon loolu xëyti tasxiir yu bon yi moo koy def loolu nag ci xam-xam bu ñuul ci la gën a gaaw loolu la ñuy wax tasxiir maanaam moom bëggu la de waaye def nga ko loo xamante ne bii maanaam sa kàddu ci boppam munu ko wax déet wala def nga ko loo xamante ne bii bu la gisee
loo ko wax dala koy def maanaam dala koy defal loolu nag loolu kilifa yi moom lañ koy faral di def mooy da ngay gis koo xam ne si day def kilifa loo xam ne si ni maanaam da koy tasxiir lu mu ko wax mu def ko lu mu ko laaj ci xaalis mu jox ko loolu mën naa ne loolu nag bukkut ak noob nag dafa danger fi mu danger mooy nit ki nga xam ne dangaa dem ci jigéen ne ko dama la bëgg mu ne la man kat li ngay yëg ci man yëguma ko ci yow maanaam bëgguma la kookee boo ko tasxiiree wala boo ko noobee laa bëgg a wax ba mu bëgg la boo ko takkee ab dof ngay sëyal sëy ak nit te kooku charia da koo bañ te itam man dama cee am ay cas yu bari ndax yi saa da ngay gis koo xamante si ni bii day ñëw ci yow daal ne diw sàngam damaa wan ginnaaw bu ma ko xoolee ma fekk ne daa am lu mu ko defoon avant ñuy sëy loola toj te yow booba mën naa fekk nga gën koo bëggaan bëggeel koo xam ne si ni munoo tàqale ko moom te nit ñi fu ne la ñuy dem yenn saa yi sax suñ borom moo lay taw fii xam nga jékki-jékki dem ci xam ndax man nit wax na ma ko man amoon naa benn xarit boo xamante si ni bii dañ daan déggante chaque jour mu jékki-jékki rek supprimer sama numéro mënatuma koo dégg ñu toog ñaari at ñetti at mu ñëwaat ci man ma ne ko fan nga nekkoon mu daal ne ma damaa am benn waay boo xam ne dafa jógee Europe invité ma bi ma invité mu jox ma lekk bi mu ma joxee ma lekk nag ci laa ko bëgg daal ba mu mujj sax takk ma mujj benn bis nag ma ànd ak sama tante dem Casamance foofu benn feet sangu ci ay xàmb rek mel ne dañ maa muuroon muuri ma affaire bi toj mu bañ waa ji fa saasa te booba la tàqali koog waa ji loolu moo koy waral mooy noob nit te bëggu la kooku boo comme noonu ma ko waxee kooku boo dee séeg moom ab dof ngay séyal ki nga xam ne nag moo sañ a noob nit mooy kan mooy ki nga xamante si ne bii bëggante naag nit ba takku ko mu def loo xam ne dafay ñagal seen diggante ba kenn du ko mën a yàq. maanaam mbëggeel gi day gën a yokk daal. jeex na. kooku moom dara dékku ci. macha allah kooku mën naa ne. bu fekkee nag xeetu noob bi dafa bëri ay façon képp koo gis mu ne la maîtriser naa xilmul xaatim bu ne laa mën naa noob wax na dëgg waaye nag dafa am ay noob yoo xamante ne fii nii dafa am noob yoo xam ne mënees na koo toj nag am noob yoo xam ne mëneesu koo toj fii nii noob yi nga xam ne dañ koo liggéey ci xam-xam bi ni wax xam-xam wala maa tabayana te bambara yi di ko wax ceebi saba tomb yooyu ngay gis ñu koy liggéey ci àll bi ndax tomb la yoo xam ne boo ko liggéey ci biir kër gi day tas kër goo ko liggéey day tas moo tax en général ku koy liggéey fu kenn dëkkun nga koy liggéey tomb yooyu kun ci xas ba noob 24 heures lay def te noob googu kenn du ko mën a yàq xanaa ki nga xam ne moo ko def waaye kenn ko yor xalima baa nga yor xam-xam bu ñuul bu mën a yàqul amul ndax mbirum rawxaan la waaw bu fekkee nag man nag noob daanaa ko defee ci xawaatim waaye léegi jéggi naa loolu. jéggi nga loolu. waaw léegi yaa ngi ci beneen. waaw léegi la ma cee liggéey. moom doy waar goo xamante ne bii boo ñëwee dama naan la nangam laa koy liggéeyee nga dégg ko. bu fekkee xam-xam boobu neex na la ma liggéeyal la bu la neexul nga dem waaye li ma ciy liggéey du romb 24 heures. macha allah waaw kooku moom saa borom defal nañ ci tawfeex. macha allah sëñ bi ba tey ndax ay gone lan yoo xam ne. saa su ne ba nii may waxee yow saa su ne duñ dañ ci di gëstu. waaw ba tey mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ne ñi ngi ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Ndiaye moom itam wax nañ ko ne leen xam-xam dafa màcc ba tax na tey ñi ngi waxtaan ak moom waxtaan bu neex sëñ bi nit day romb ñu tudd ko kii romb kenn du ko tudd ma laaj loolu lan la ñu ne ma loolu bayre la ndax bayre am na sëñ bi waaw bayre moom bayre lu am la Sëñ Fallu Mbàkke moom Sëñ Tuubaa daana wax ne bayre kat baax na ñu daan ne ko Mbàkke lu tax nga wax baax na mu daan ne nit ci boppam dina am bayre boo xamante si ne bii maanaam bu ko amee ba faatu nee na maanaam nit ñi ci boppam dem gi ñuy dem ci rob bi bari gin bari nee na dina tax maanaam mu romb waa rob bi romb kenn ci nit yàlla yi kooku daan ne waa ana ku bëri mbooloo kii moom mooy kan ñu ne ko mooy diw sàngam nee na kookee daal di koy ñaanal suñ borom daal di koy jéggal daal ne kat kon bayra baax na dinañ ko wut te bayra lu baax la fi mu ne nii li tax bayra yéeme mooy te am te bëri ay façon fi mu ne nii daf ci am bayra yoo xamante si ne nii dafa am ay aas yu ko war a sangoo dafa ci mel ni xulubul xalaax est-ce que xam nga leen loolu tey am na émission bu ma ko waxoon yàgg na lool ndongoloo ginnaaw bu dogalub yàlla jàllee maanaam dafa am bayra bu mu sangoo bu ñuy wax xulubul xalaax waaw ñi xam dara xam nañ ko kooku ko sangoo boo amul kaaraange doo dundaat ci kaw suuf fukki at kon sëñ bi su ma la déggee bayre day ànd ak kaaraange bu wér am na bayra nag yu yamamaay yoo xamante si ne nii mën naa bañ a ànd ak kaaraange xeetu mel noonu waaye bépp bayra boo xamante si ne nii li ñu maanaam bayra xulubul xalaayiq wala bayra yi nga xam dañ koy liggéey di ko boole bopp bukki wala ay bëñu bukki
wala bayra bii may waaj a wax maanaam Shamsul Bilaat xeeti bayra yooyu moom képp ku la koy liggéey ndax ay càngat yu mag a mag la yoo xamante ne bii gis ko xam rek ku jafe la maanaam lu jafe la wala ku la ko nangoo liggéeyee wala buñ la ko dee liggéeyal tamit man nan la laaj xaalis bu bari ndax loolu mbind ma kenn xamunum toll yemi ànd la xeetu mel noonu waaye képp kuñ koy jox te amoo kaaraange moom xamal ne moom doo gudd fan bayra nag dafa bëri façon fi mu ne nii boo xoolee Wally Seck exemple bayra bi mu yor xam nga fi mu ne nii toll na ci addina donte ko mën a way la am na ñu mel na moom ñu mën a way ñu nekk ci réew mi te sax kenn xamu leen kenn xamuñu leen maanaam kenn xamu leen am nañu ko dàq woy fuuf te kenn xamu ne waaye am na lu yàlla def ci moom waaye tamit am na bayra bu nekk ci moom loolu nag ñi nga xam ne yàgg nañoo dund ci mystique war nañoo xam loolu fi ne nii am na benn tur bu naan yaa kas héero gis nga tur boobu noonu boo ko liggéeyee yoon ci lim ban koy liggéey boole ko sungufu ndink nànk ak sungufu rab boobu di daw te mu yéex rek nu mu tuddati kàkkataar billaahi lasi laa ilaha illa hu boo ko sangoo ku la gis da lay bëgg ba daanu mooy loolu ngay gis ñu koy def Wally Seck maanaam gis ko di xëm ak xeetu mel noonu bayra boobu moom la suñu borom di defal waaye loolu bu amul kaaraange waroo ko jëfandikoo wala amoo yenn adi wala maanaam te tamit bayra tamit kenn du ko jëfandikoo te yënguwoo ci luy waral siiw ab sëriñ moom mën naa sangoo bayra maanaam doo ko def rek ab musicien mën naa sangoo bayra ñi nga xam dañu yor entreprise mën nañoo sangoo bayra bayra nag dafa bari ay façon dafa am bayra yoo xam dafa ànd ak coow nit ñi di la coow foo toll am bayra yoo xamante si ne nii dafay ànd ak maanaam nit ñi bu la gisee duñ am saako ci yow am bayra yoo xamante si ne nii melul noonu dafa bëri ay façon waaye xulubul xalaayax bu fekkoon bayra maanaam dafa am maanaam jëmmi bayra ci boppam bu fekkoon dafa am njiit ma ne xulubul xalaayax mooy seen njiit kooku kenn mënu ko sangoo ci at kenn du la xam loolu mënta ne. macha allah waaw macha allah sëñ bi ba tey ci waxtaan bi ma dem ci li nga xamante ne aussi am na solo ci góor muy ci jigéen muy wàllum ubbeeku yenn saa yi nit lu mu lijjanti du sotti. nit fu mu dem duñ ko ràññee. lu mu ne xaaral ma dem xoole lii loolu it du sotti. loolu boo ko déggee xel day dem ci ubbeeku ndax nit ki yenn saa yi di nga tëju boo xamante ne bi dañ laa war a ubbi pour sa wërsëg mën a gën a yokk. waaw loolu mën naa ne liy tëj nit nag bari na maanaam nit dina takk soxna si tëj ko loolu mën naa ne loolu lu wér la xam-xam bu wér la dafa am lu ñuy wax ilmul istintaaq am lu ñuy wax ilmul bas am lu ñuy wax basul raqm am lu ñuy wax basul xuruuf yooyu mooy génne yooyu nit ki itam rab nii mën na koo tëj nit ki itam ay jëfin nii ci maanaam ci aada mën na koo tëj maanaam di matt say loxo maanaam di dagg say wecc say loxo wala di lekk ca ndab ba pare di ci wicc xaar wala nga ciy raxasoo wala di maanaam di sol dàll di njëkkee dallu gauche wala di dugg ci néeg te taaloo lam bi xam nga yooyu yëpp fi mu ne nii yu wér la yoo xam ne si ni dafay tënjët ak jànni sa ñaari waajur yooyu yëpp fi mu ne dafay tënjët waaye ubbeeku itam dafa am xam nga lu tax ma ne lu ubbeeku dafa am maanaam boo xoolee ñi nga xam ne xam nan xam-xam bii nii man may waxtaane dëgg maanaam ñoom foo leen fekk am na ci ñoo xam ne sax duñ am ay tool duñ am ay dara te ñuy ëppale nit ñi liggéey ñaare benn ñaar dina ubbi nit muy càngat du wér ak turu yàlla wér maanaam man ci boppam xam naa benn xawaatim bu ñuy wax baatinu musallas maanaam xawaatim boobu xam nga ci lu muy dox xawaatim boobu boo amoon aaju dëgg maanaam lu ci mel ne nga soxla ab som bu bari ci xaalis man na maa dugg sama néeg liggéey xaatim bi bas ko def ko lépp toog sikar ko fi ma toog nit woo ma jox ma xaalis boobu xam nga loolu mën naa ne te loolu tamit xeetu ubbeeku la am na ci tur yàlla yoo xam ne si ni nit ñi dañ koy maanaam nit da koy liggéey bu fekkee xam na ko laa wax bu wér ba mu ubbi ko loolu tamit mën naa ne waaye daf ci am càngat yu am doole yoo xamante si ne bii ci alxuraan la ne yii tamit doon ay tegtal gaa yi ubbeeku moom lu am la waaw loolu gaa yi wax toog muy dox loolu lu ama am la lu wér a wér la nit mën naa sangoo loo xamante si nii daf koy yombalal lu jafe woon maanaam jegal ko itam lu sori woon loolu mën naa nekk bu wér te en général bu fekkee sangoo nga sangat gu wér dëgg da ngay gis ne sa wërsëg jamono jooju ni muy ñëwee bokkut ak bu njëkk nga commencé connaissance yi am bunt yi dëgëroon di ubbeeku xaalis waaw link yi billahi la si laa ilaha illa huwa al xayyul qayyum ministre yi ak musiciens yi ak ñii nga xam ne ñoo nekk ci TikTok beeg internet bi di wax te ñu xam leen kenn ku ci dut sangu amul sangat lu am la lu wér la gis nga turu yàlla moom moo jafee bënn mais sëñ bi yenn saa yi nag nga sangoo benn garab bu la tëj loolu am na xam nga loolu lu koy waral lu koy waral gis nga xawaatim dafa garaaw
gis nga xawaatim képp ku la koy bindal war naa doon loo xam ne da koo maîtriser. commencé nag ci musallasul xasaali ba ca asruna alfu buyut billahi lasi laa ilaha illa huwa fii ma toog musallasul xasaali ba ca asruna alfu buyut leen lu ne mën naa ko bind te du ma ko xool te loolu lu ma jàng la ndax man gone laa demaguma fenn. sama dund gépp ci gëstu laa ko def ba ma mokkale alxuraan bi tey maa ngi gëstu xam-xam. ba nii may waxee yow damay gëstu xam-xam. waaye xawaatim moom moo mën a tëj nit waaye alxuraan yi kase moom. kenn ku ko mën a sangoo ba tëju moom amul xanaa lenn kay mooy tax nga tëju mooy di sangoo alxuraan pare di mooy yàlla kooku dong moo mën a tëj nit. macha allah di sangoo alxuraan ba pare di mooy yàlla ci jigéen. kooku moom day tëj nit. macha allah sëñ bi ñu ngi woon léegi ci ubbeeku waaye nag dañuy wéyandi rek dem ci beneen xam-xam boo xamante ne bi tey waa Europe bi nee nañ ñoom lan moo tax yéen doo leen boole ci xam-xam yi ndax que parfois dañuy dem pour lijjanti li nga xamante ne moom moo di ay kayit mais day dëgg doo dégg sëriñ boo xamante ne bii dala naan wàllum kayit dama cee ay waral lool. waaw man boo xoolee sax man li ëpp ci ñi may ñaanal waa bitim réew yi la loolu saa borom moo ko dogal te man kayit li ma ciy ñaanee xasida la xasida ak Sëriñ Tuubaa. xasida ngay ñaanee wenn wu bayit tamit ci laay ñaane ci kayit te suñu borom defal na ma ci ijaaba. barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te ku ma ci ñaanal itam ci kàttanu yàlla da ngay gis résultat. ak pays boo mënti doon. kooku tawfeex suñu borom dama ne. wàllum kayit laa la wax di maanaam loolu sama mbir la. macha allah mbir la moo xam ne si nii suñu borom tabaaraka wa taala moo ma ko defal moo ma ko may. mais sëñ bi yenn saa yi am na ñoo xam ne seen i mbir dafa dëgër ci wàllum kayit. déggoo li ma la wax dama ne la. gis nga ñaan mën na lu ne. dëgg la. rawatina loo xamante si ne bii dangaa nekkoon di góorgóorlu ba suñu borom dimbalee la ko sarax la ko nga yor ko. xam nga kooku bokkut ak li nga gëstu lii da nga doon góorgóorlu mi ngi mel ne gone gi doon jàng alxuraan di jàng alxuraan ba mu yàgg suñu borom jël kaamil bi def ko ci boppam la ko téye ci boppam sax moom xamu ko. loolu may suñu borom la maanaam da doon góorgóorlu rek mi ngi mel ne liggéey rek. da ngay góorgóorlu ndam ba mu yàgg suñu borom ubbi porte yi nga jékki-jékki am lu ne gaañ dañ koy am sax yu ko suñ borom ci boppam moo la ko jox. dëgg la dama doon góorgóorlu ci xasida ak Nooru Daarayni di ci góorgóorlu ba suñ borom may ma xam-xam boobu ci xasida gi. macha allah waaw macha allah. sëñ bi ba tey dañuy desandi ci xam-xam waaye nag balaa maa dugg ci secret bi nga xam ne ni nga koy may jaam yi damay ñëw ci li nga xam ne itam moom moo soxal góor ñi muy wàllum kattan sëñ bi léegi góor ñi ñu si bëri am duñ kattan da ngay dem ci sëriñ mu nax la naan la garab yi boo ko jëlee da ngay def 45 minutes da ngay def waaye 30 secondes sax doo ko def ndax sëñ bi yow am nga garabu kattan bu wér te wóor. waaw garabu kattan bu wér suñ borom tabaaraka wa taala defal nañu ko te itam li ma ciy liggéey itam ba tey ci xasida la. waaw. ci xasida ak Sëriñ Tuubaa ci lay joxe ci ay bayit liggéey ci la ma ciy liggéey boole koog la ma lay booleel jox la ko te du am sunguf looy naan képp la lem képp lay am bu ma la ko joxee lem pire lay am lem original. maanaam bu fekkee dañ laa takk xale day dañ bu fekkee dañ laa liggéey day dañ bu fekkee feebaru zahir nii ay jabet ki tension ki nangam yooyu ay hémorroïde rek xeetu yu mel noonu xam nga dooy joxe kii boobu lum ci man di doon moom xamul loolu ndax alxuraan la. te di nga yàgg ci kaw soxna. xasida la déggoo li ma la wax. gaaw a daanu li ñuy wax gaaw a daanu gaaw a àgg ak awra boo xam ne si ni bu jugee du dëgër maanaam day yolam ak awra boo xam ne sax mënatut a jóg kooku la ñuy wax ku yom lu mu ci man di doon secret bii ci boppam day bëtt loola dem faj loola. mais sëñ bi loolu war naa ci wutal sama benn xarit bi tudd Fallou parce que moom nee na moom affaire yi maanaam dëgëratul ndax sëñ bi loolu boo ko jëlee affaire dina dëgër. billahi allazi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum kiimaanu xasaayid yi laa ko tuddee. macha allah biteel boobu. macha allah képp koo xam ne da ngaa amee faiblesse sexuelle maanaam li ñuy wax néew kàttan nga fajoo ci xeetu garab gone mënoo cee gis résultat boo ñëwee bayit yi may bind ci bayit yi Sëriñ Tuubaa yi ba ma ko defee ci bitéel jox la ko nga boole kook lem ma wax la na nga koy jëfandikoo nga jëfandikoo ko billahi la si laa ilaha illa sa xol dina sedd te da nga ma woot da nga ma boole ki nit waaw Serigne Modou Ndiaye borom Nooru Daarayni moom la ñu invité fi nga xam te ne moom moo di ci émission bi fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam te ne moom moo di xam-xam waaye nag sëñ bi bëgg naa nga maye benn secret waaye balaa maa dem secret bi damay ñëw ak yow ci actualité parce que secret bi moom moo koy tëj tey gis nañ ne li nga xamante ne bi tey moom mooy xew ci dëkk bi gis nañ ne Barthélémy Dias ñu ngi koy bëgg a tëj gis nañ Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi te dégg naa da nga aay ci wàllum kaso maanaam kuy waaj a dem kaso ak ki nga xamante ne bi tey moom moo dugg kaso ndax tey garabu kaso am nga ko sëñ bi waaw loolu lu am la maanaam mag ñi sax daanañ liggéey loo xam ne ku ko jëfandikoo doo dugg kaso xam nga mag ñi dañ daan aar ñoom seen bopp laataa nangam di leen dal maanaam nuñ koy waxee fagaru moo gën faju fi mu ne nii moo tax maanaam faaw ñu gëstuwaat xam-xam fi mu ne nii am na secret yoo xamante ne bii mag ñi daanu ko jëfandikoo gis nga boo ko bindee ci sa bopp awra
dañ koy bind nag ab big la maanaam ci big xam naa ne sax jumbul sax bu leen soobee ma maye ko ndax loolu wàññiwul dara ndax xam-xamum boo ko joxul nit ñi suuf si képp nga ko jox secret boo xam ne boo ko bindee ci sa bopp awra doo mës a tële ci sa àddina ak loo mën a def lépp luy war a tële sax boo ko doon def doo tële loolu am na di est-ce que loolu am na dinaa leen ko bindal wan leen ko incha allahu taala loolu mën naa ne bu fekkee nag wàllu kaso koo xam ne dafa dugg ci biir kaso xam nga am na wenn tur yàlla bu ñuy wax kay fasa jamakun am na kas laxun doom ya kas laxun yaxlasun faxakalamun chikaalun jamoom makkalun kalaw doom boobu ñuy wax kalaw ci la soose si di xeex soose bu la tëkku rek xamal ne foofa lay xeex ak yow moo tax nit bu la tëkkoo war ngaa lijjanti ban xeetu làkkat ndax fi ni làkkat yi kenn ku ne dafa am sirru booy xeexee bu fekkee kalaw ci la soose si xeexee bu la ci tëkkoo rek mën na laa duma moo tax bu la tëkkoo rek bu doonee soose rek demal ci ko xam mu protosé la ci kalaw man am na benn soose bu ma mës a tëkk bu ñuy wax Muhammad yàgg na jamono ji di nekk Touba di gëstu ubbi groupe ak yooyu mu dugg ci ab groupe leeral benn tur yàlla ne day maye xaalis muy turu wir ma daan dugg daan ne tur yi ku ko liggéey da nga gis jinne sàngam te lam lay laaj boo ko jox dina la faat mu daan may jël ci suuf tëkku ma ci loolu ma xam ne ci kalaw lay xeex ak man ma dem xaar ko fa fii ne nii may waxee yow kenn xamatul fu mu ne xam nga loolu mën naa ne bu fekkee nag kalaw ki nga xam dafa nekk ci biir kaso bi dañ koy liggéey ci li mu turam ak li mu turu yaayam am nañ ko def rek wis ko ci lekk jox ko mu lekk du ko demee àll lekk googa maanaam du ko demee àll ci biir kaso bi waaw waaw day génn waaw kooku kenn mënu ci dara macha allah sëñ bi yooyu mën naa ne dañ ñu cër la woon ci waxtu mi ngi jeex ñu balaa ñu laa bàyyi rek nga tàggatoo sëñ bi da ngay may nag ñi nga xam ne ñoo di mbokk internet yi benn secret boo xamante ne bii saa su nekk rek da nga koy faral di def tey ban secret nga ñuy may waaw tey damay maye benn secret boo xam ne si ne bii bu am solo la dafay raxas aw yaram te itam dina ubbi nit dina tax itam maanaam boo ko sangoo li lay waral ne li nga xam ne moo lay waral ne wér na mooy lan mooy connaissance yi nga amoon sax te ñu am njëriñ dañu commencé ñëwaat macha allah ci ngay xamee ne yow li nga sangootoo wér na te itam boo ko sangatoo itam da nga yëg ci sa bopp ci bis boobu ak tayel goo xam ne si doo xam lu mu doon waaye boo paree boo sawaree rek jeex na mboolem lu nekkoon ci saw yaram day dañ ba nga juddoo ba ni nga toll ak loolu la mënoon a def te da nga yëg ak ubbeeku muy lu wér loo xam ne alxuraani kase la am na solo wattiini ba naasi wattiini ba naasi ngay bind saar woo bind nga teg ci suuratul falax ak suuratul naas maanaam xulons berbil falax ak xulons berbil naas maanaam wattiini ba naasi ngay bind waaye saar wu jeex da ngay bind falaxi ak naasi bu maanaam bu àggee loolu noonu nga xooj ko ba mu doon saafara nga wut xasum xay nag yaakaar naa bu fekkee fii fi Ndakaaru moom mën na fee jafe waaye Thiès dina fa am ku dem Thiès rek boo laajee ñi xaw a miin àllu Thiès bi tuuti yan la ko dafa bari lool nag boo àggee ni ngay jëndee garab gi mooy da ngay dem ci penku bi nga daal di tari fatiha wut aw xal sànni ko ci garab gi da tari fatiha daal di xas dóor noonu mu dagg nga demaat ci soow bi dem ci ñeenti côté yëpp ba pare loolu ngay boole dëbb ko gis nga sunguf soosu kase bu fekkee noonu nga ko jëndee boo gisoon ko rab di daaneel léegi nii boo ko defee ci ndox nga wis ko léegi rab yu bàyyi ko sunguf soosu kase waaw boo gisee ku cat jàpp léegi bu ko sangoom bàyyi ko boo gisee ku dëmm mu jàpp te sunguf soosu li ci gën a garaaw mooy boo ko jëndee nii moo ko waxee boo ko sangoo ci boppam nit bu la masee def dara ci àddina boo tëddee guddi sa raw xaan ci boppam dina la wax ne nit mas na laa def dara sunguf soosu kase léegi sunguf soosu nag ngay jël nga boole ko saafara si nga sangoo ko juróom-ñaari fan boo paree dencal saafara si defal tawarkal am na solo sëñ bi ñu bàyyi la nga tàggatoo xanaa di wax wal xawla saddit wal fuaada nawiri yaa mun si dan xat juttali bi suwari li ñu fi wax mu néew ko bari yal na lépp doon loo xamante si ne nii njariñ la loo xamante si ne nii nit ñi di leen ko jariñoo te itam li ñu fi wax mu néew ko bari yal na ci saa borom def barke ba niñ koy defee di ci am résultat ci tawfeex suñu borom yal na ci ñëpp amee noonu résultat di ñaanal réew mi gën a am jàmm di nuyu itam sama wëllëre sama mag sama lépp muy Cheikh Baara maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziare mboolem ñi nga xamante si ne nii sama soppe yi nga xam ne ñoo nekk Europe yëpp ñu ngi leen di ziare bu ma jëlee ci nuyoo bi rek bu ma ko tegee ci Serigne Cheikh Fall mi nekk États-Unis rek mën na maa nuyoo waaleel ñëpp wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëñ bi. sëñ Fall loo gis